Assalamu alaikum. Ma lay nuyu Fadel di nuyu presse bi yépp di nuyu bép sénégalais bu nek ci réew mi ak ci bitim réew fep di ñaan ci réew mi jamm di ñaan tam lepp lu ñuy wax rek comme niñ ko waxé yalla doon luy jariñ askan wi ñëpp gis ci seen bop waaw di ñaan sénégal aussi yalla suñu borom def fi jamm mu sax dak yeah wote bi liko waral du taral luddul bës bi ak événement bi ak leralal ñenn ñi tamit ci walu ñi nga xamne dañuy douté ci sécurité yu démé nonu ñu leralal leen xam nga wax leen tamit événement bi bu carrément naka lay démé nit ñi gëna comprendre ci lan lañ leen di wo lan lañ mëna xaar ci bis bobu ndax add bepp ko xaar lan lañ mëna gis spectacle bu doy bu mat seuk ba paré bu kenn mësta gis inshallah rabbi lu kenn mësta gis mu may da nga namu peuple sénégal wa da nga namu ñi xal ñu may fans yi waaw dama namu peuple sénégal ba paré namu fans yi ba paré namu won len ni len spectacle mën na amé ci benen fan parce que bari wul instrumentiste di woté ci réew mi budé ben la du ñaar rawatina ci fu bërepp bu melni ak bu tollu ni wa donc defumako dara lul dama ko def pour bëgg woné lo xamanteni ni lénen la lu bokul ak li fi daanam waaw no lolou luma yag wax la luma yag wané la ci ñima yag suul parce que ma ngi ci ginaaw walé balago sek d'accord ma ngi ramdan té lolou mën na ni à vie la wayé tam dama gëm yag gëm ni instrumentiste war na jeex ñuy jouer rek après dem teudi war nañ mëna tam ci à travers suñu instrument ñu ci lancer message ci wax ak réew mi bu waré di ci bégal tam suñuy fans ba nga xamanteni ni mo waral ma defone Rita Mbale teewuma teub rek defone ko dama ko defone ngir wané ni instrumentiste bi bu liggéeyé bu concentré wo bu ko gëmé war na mën di def lo xamni day yëngal sans way kat ba ci logique bobu tam la nek ñi fi jaar di suñuy kilifa di suñuy mag rafetal ko ba mu nice xam nga mën na cité tour yu bare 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 tay ñu nek des grands instrumentistes des grands musiciens def nañ sen wall def nañ ñi wara def té wala def ni ku yokul ya wañi ñun buñu ñëwé tam war nañ xol naka lañuy mëna tam dolé karaw ci mur bi xam nga ba mu gëna nice lool mo waral Fallou Benjamin ngeen koy gis ci ay single yo xamni bopam la nga koy gis ci ay événement yo xamne dañ koy woté do xamne instrumentiste bi rek moko woté wa wa no yombul défi la wax deug yalla yombul wa mani yombul défi la xamna ko mais tam fokh na aduna mom teud sax dafa jafé dara yombul rawati na nga bëgg tekki dara wala def dara xam nañ ni yombul mais tam gëm nañ bu baaxa baaxa baax ni duñ ci wét ndax an nañ ak suñuy mbokk an nañ ak suñuy xarit an nañ ak suñuy fans suñuy soppé waaw bobu liko waralon moy xajna amon na ay difficulté yu amon ay xat xat yu amon xam nga suma randem di jeji daan genn auto yépp garé ñu toj sama auto té du wala xam ku ko def comprendre nga bon man rek man kassé mën na gérer lolu mais nak dama amone famille xam nga sama yaa doon jaxlé di tour xewal parce que ñen ñi dañ doon woté ni non kuy toj auto ni ki fallu la soxla kërëb donc man lolu dérangé wuma parce que pigin la judo fila euro fila magé di farawaré pire dëkk ci dëkk bi mais nak sama yaay dama démon ba gis ni mang koy amel ak parce que suma jué jé du nelaw tank ñibi ci wuma mo waralon yu démé nonu parce que du won ben du ñaar dafa tégalo won mo waron wax joju mais tamit bu banex bo gis rek yoon ba David day bis xam nga tay xagn ne difficulté ñu doon traverser amna luñ suñu borom bëgg won rek xam nga ci ñu gëna gor gorlu yokku doli suñu taxaway lolu kessa la taxaway bu mat seuk taxawayu parrain taxawayu nit ku ñuy sargal taxawayu xarit taxawayu jumeau taxawayu bay taxawayu lepp la ci man waal defal na ma lepp may na ma auto mayat ma auto may ma kër defal na ma lepp li ma ko dessel moy li may def moy fasiyene doon fierté mom parce que loolu la yag rêvé dama yag wax ni ma Fallou tu es un grand musicien
mais dama bëgg nga wané lolu té wané wané bobu mu ma doon laaj mom moma ci ñëk jitu ndax day def albumum lëmb jël ko tek ko sama loxo wala mu ne ma faalu defal ma 5 morceaux wala 6 morceaux maram dem jël defar xébuma ben yoon buma ñëwé jox ko niko ni la bëgg nga wayé ko mu wayé ko non té lima koy sant mom ko dal mais da koy défé nonu mu gën neex ñëpp premier album bi nga xamni mom la ma ñëk dénk muy album symphonie biñu ko paré muy def signature fancy yi lolu wërna Sénégal ci fokk bi nit ñi di yuxu morse yi di ciow ci dafa jog wo woni wolen ma Benjamin ma ñew fekk mu taxaw mu yëkëti cène or bu jar ay millions tekki ko ci baram takal mako bolé ko tour xewal ni ma je suis fier de toi comprendre nga légui nak lolu mu wax nonu té xamna fi mako tollu xamna li mu bëgg ci man mo waral sama taxaway bi inshallah té dina fexé Sénégal dinañ gis ci man duñu mësta gis ci instrumentiste inshallah inshallah ben affaire la bo xamni man ak Cheikh Anta ñepp wa Ramadan ak ñi jégué Ramadan xamna ni dañu yabanté xam nga nit la ko xamanteni ni dafa am lu mu bëgg Sénégalais xam ko ci mom mo gëna yok tax nonu may def parce que ci logique bi ma nek muy instrumentiste war nañ gën di jëmmal seen bop war nañ gën di exprimer wu Cheikh Anta dafa am lu nek ci mom lo xamni lolou Sénégal lañ ko wara xam té inshallah mën na am ci bës bi lañ koy xamé le bës bi inshallah inshallah rek rôleum du jouer rek artiste bi tam warna tam di léralal nit nit ñi warna tam di représenter goxam tay bo né arène nationale nit ñi xalaat xex xalaat lamb xalaat sanni xex xalaat insécurité comprendre nga donc man japp na ni lolou ñun ñi buñ ko réglé wu ku koy réglé ñun ño wara woté fi lénen lu bokku rek lamb won nit ñi ñu ñëw gis les plus grands artistes de ce pays ñëw dajé fi def liñu wara def ci jamm jigéen ñi tak seeni or def liñu wara def ñu def ko ci jamm ku nekk ñibi ci jamm bañu xamni li ñen ñi ni taxé pikine wala bo né arène nationale ñu wax li non lolou doomu pikine rek ko wara xex motax ma ngi ci def appel ci doomu pikine yépp doomu banlieue pikine guédiaway thiaro yi keur massar yembal boun malika parcel bayuma kenn nañu anando lolou fallu benjamin rek touti na ci pour xex ko nañu anando ñun ñepp ñu xex lolou bañu xamni non fi ay criminel nekkuñu fi ay nit ñu bon nekkuñu fi ay nit ñu seen wajur gërem ño fi ne ay liggey kat ay xalé yu ambitieux ño fi nek si lolou ñun ñoko wara wone ba nga xamni tay arène nationale den dem ba wali sek xey jël ko yous ndour xey jël ko keneen ak keneen xey jël ko lu nek mën fi am parce que li ñi yobbu ces wala grand théâtre xagn ci arène bi mais xagn insécurité bi bobu ñuy ragal mo koy waral donc man mom dama engagé wu ci lolu di ci wo ñepp nak bayuma kenn inshallah déjà créé nañu ben affaire bo xamni à partir de événement bi vendredi la à partir de jeudi 23h dañuy ñew ci buntu arène bi tek chain nuit balance di waxtaan ñu wone ni ñi fi dara xewu fi xagn na ay étrangers ñoo fi ñew di yaq deru gox bi mais fi dara xewu fi ya rien lu graw inshallah rek wala ñu bëggol xam ci par rapport ak entrée bi naka lay démé entrée bi c'est payante ou c'est gratuit wa entrée bi c'est payante wa parce que entrée simple bi 3000 la parce que suñu soppé xalé yi ci ëpp donc fa ñu sor leen 3000 francs moy entrée simple bi VIP bi 5000 la amna tam table 100000 ak ya ci top ba 250000 amna table yi ne ci kanam ak yi ci top non la demé bon ñu ci wo ñepp pour ñepp xaj nañ ci ñepp gis ci sen bop aussi di ci wo bép artiste fo tok Fallu Benjamin mi ngi lay wo bép instrumentiste Fallu Benjamin mi ngi lay wo ngir yalla bu su instrumentiste la gudd instrumentiste la parce que Sénégal fi fokk na déggouma fi wala ma gis fi instrumentiste yi mom benn goudi bo xamni ñoko momal sen bop muy lu annuel té dafa wara am donc ma ngi ci wo bép instrumentiste même ki nga xamni day jang solfège jouer goul sax ma ngi koy wo mu jël clavier amateuram indiko goudi instrumentiste la jërëngëjëf.
Thank you.